xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbir yi nga xam ne mi ngi xew ci Sénégal jamono ji nekk na loo xam ne lu doy waar la ndax lii nga xam ne Barthélémy Dias ak ay ñoñam ñi ngi koy def nekk na loo xam ne lu ñaaw la waaye itam dafay wane li nga xam ne moom moo di faiblesse su état ndax kii nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ak ay nitam mënuñu saa suñu génnee ñu ne ñoom dañuy campagne saa bu ñu tuddee ki nga xam ne moom mooy tudd Ousmane Sonko ñu yëkkati ay ngàndaay moo xam pompe à gaz lu man di doon ay jaas yi jël ko di ko teg ci kaw militants yi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef lii dafa wane faiblesse ci état bii nga xam ne moo fi nekk bëgg a doxal dëgg ak yoon wurut a tax ñenn ñi di jël li nga xam ne moom moo di seen doole di ko teg ci ñeneen alors que ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàmmaarloo ñoo leen ëpp doole fuuf mu di Barthélémy Dias mi nga xam ne jamono ji jël la ay gëtam teg ko ci kaw ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam ak ci kaw militant yi ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko lii nga xam ne mi ngi koy doxal tey lii nga xam ne xew na foofii ca Saint-Louis nekk na loo xam ne lu ñaaw la waaye itam du première fois boo xam ne Barthélémy Dias ak ay nitam def nañu ko bii mooy troisième fois boo xam ne moom Barthélémy Dias attaqué na convoi ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko attaqué na convoi Ousmane Sonko foofee ca Koungheul waaye itam attaqué Abass Fall foofee nga xam ne moom moo di ca Dakar lii nag ñi nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur ministre de la justice ñoom dañoo war a jël li nga xam ne nag moom moo di ndogal arrêté ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ak képp koo xam ne takk na ci mbir mi nga xam ne jamono ji Barthélémy Dias mi ngi koy def di jaay violence bañ na ko sax ba ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wax na jëmee ci ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias waaye itam assumé taxaw ne ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias lii nga xam ne moom mooy xew muy attaques yi nga xam ne moom mooy jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay militants du kenn ku dul Barthélémy Dias loolee teeloon naa woo ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur ak ministre de la justice xamal leen ne ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias bi ñuy ubbi campagne yi jënd na li nga xam ne moom moo di ay armes moo xam ay jaas yi moo xam li nga xam ne moom moo di pompe à gaz te loolee nekk loo xam ne lu doy waar la te boobee ba tey ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur ak ministre de la justice jëlu ci benn dogal pour arrêter ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias dëgg la dañoo war a doxal dañoo war a bàyyi candidat yi ñu doxal li nga xam ne nag moom moo di seen campagne comme ni ko article yi waxee waaye moom wurut a tax moom Barthélémy Dias wala ay nitam moo xam Bougane Gueye Dany ku man di doon képp koo xam ne bokk nga ci coalition bi di ànd sàmm sa kàddu ñu lay bàyyi ngay def loo xam ne lu la neex la di attaquer nit ñi di gaañ nit ñi ñenn ñee nga leen di damm loolee jot na sëkk ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine woolu ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias mooy responsable bi ndax Ousmane Sonko li mu wax leer na naññ teeloon naa araftu ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur xamal ko ngàndaay yi nga xam ne Barthélémy Dias jënd na ko ak ay nitam boobee ba tey ki nga xam ne moom moo di Jean-Baptiste Tine réagirul benn yoon waaye itam amul benn li nga xam ne moom moo di arrestation lii nag dafa jot mu dakk dëgg la dañoo war a doxal li nga xam ne moom moo di yoon waaye moom Barthélémy Dias ku ñu war a teg ci yoon la ndax lii nga xam ne mi ngi koy wane nekk na loo xam ne lu xamante la waral ki nga xam ne itam mooy leaderu Pastef waaye itam di tête de liste nationale bu Pastef xam leen ki nga xam ne moom moo di Jean-Baptiste Tine bu jëlul lii nga xam ne moom moo di dogal teg yoon ci ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias boobaa dafay wootewaat li nga xam ne moom moo di gasta te loolee nekk na loo xam ne guerre civile dong lay jur ci li nga xam ne moom moo di réew mi te loolee kii nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur waru koo nangu benn yoon ndax Barthélémy Dias mi nekk na nit koo xam ne ku xamadi la waaye itam koo xam ne ku ñu war a tegaat place am la lii muy def nekkul yoon dañu ko war a woo teg ko ci yoon moom Barthélémy Dias ak képp koo xam ne laala na ci mbir mi